asalaamaaleykum sama gars yi dal leen jàmm ci seen si la Ndaanaan Techno muy seen bi nga xamante ne si moo leen di tasaare lépp lu jëm ci wàllum technologie ci làkk wolof jërë ngeen jëf. tey nag suñu vidéo tey moom mooy fonction bu bees bi nga xamante ne si waa whatsapp dañ ko yokk ci seen mise à jour bu bees bi ñuy wax képp ko xam ne mise à jour go sa whatsapp nga mise à jour ko pour mën a am accès ci li leen di bëgg a wax tey. waaw fonction bi moom mooy jamono jii nii nit ñi dañuy gis ne léeg-léeg dañuy déglu benn message wala vocal mu xaw a gaaw te duñ comprendre wala parfois mu xaw a yeex te duñ ko comprendre du normal daal. loolu nag whatsapp buñ ko defee dañoo bëgg maanaam par exemple bu la nit envoyé te benn audio bu gudd au lieu nga koy déglu bu dee 3000 la nga koy déglu mu mat 3000 nga xaw koo gaawal bu defee audio mën a rapide nga xam li muy wax te du duré. waaw loolu da ngay dem ci sa Play Store nga message sa whatsapp simple bi wala nga dem Google nga télécharger version yu bees bi ay GW whatsapp ainsi de suite. pour loolu topp lañ ñu def kéeku bés nga ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga bës abonné bës cloche de notification bi bës like ngir di mën a am bépp vidéo bi jàll ci chaîne bi merci. waaw première option bi léegi dañu dugg suñu biir whatsapp léegi bu duggee ci whatsapp bi léegi ñu déglu vocal yi nga dégg. ça va ci loolu nekk yaa ngi si jàmm nag. x moom mooy normal bi moom mooy vocal normal nga def ko. salaamaaleykum 1,5 moo gën a xaw a bar tuuti nga def ko 2x boo déglu vocal day baax day rapide mën ngaa bañ a xam li ñu wax sax mais lii nag li tax ñu def ko ji moom mooy pour nit ñi gën a mën a am temps. des fois nit da lay envoyé vocal wax ji xaw a yéex nga bëgg mu bar voilà ainsi de suite. yaakaar naa lii tamit dana jàppale nit ñi pour ñuy déglu pour ñuy gën di am pour ñuy gën a sawar di déglu vocal ndax parfois dañ lay envoyé ay vocal yu gudd yoo xamante ne si da nga koy taayal déglu mais avec option bii nii yaakaar naa danañu permettre ñu mën a déglu vocal yi sans aucun problème. deuxième option bi bu fekkee da ngay waxtaan ak kenn ci sa biir whatsapp moo xam muy groupe moo xam muy ci PV bi léegi par exemple nga bëgg message yi maanaam mën a yow ñuy envoyé message nga bëgg message yi maanaam buñ ko envoyé bu amee 7 jours rek message yi yëpp whatsapp da ko supprimer nga bëgg loolu option boobu whatsapp yokk na ko ci temps yëre jàll. et pour loolu muy groupe des fois da ngay bokk ci groupe yoo xamante ni message day bëri def li nga taay fay nekk di supprimer yooyu boo ko option boo ko activé day tax message bu la envoyé bu amee une semaine rek message yooyu day supprimer boppam yeneen yi ñëwaat. loolu tamit dana tax sa espace gën a am kii quoi gën a yaatoo yooyu noonu am assez d'espace. waaw pour loolu da ngay dugg ci biir kii bi moo xam ci groupe la wala ci PV da ngay dugg ci biir profil waa ji rek léegi nga ñëw fii affaire bi mel ne genre montre mais message éphémère bii nii boo ci duggee léegi da désactiver lay nekk soo ko activer rek boo léeree activer ce paramètre fera en sorte que les nouveaux messages disparaîtront de cette discussion au bout de 7 jours. maanaam lii boo ko activer message yi nga xam ne da nga ko envoyé yow ak kenn day supprimer wu ci 7 jours yi nga xamante moom nga ko def. maanaam boo ko defee tey jour bi ñu ñëwaat nii ba ci accès rek day supprimer wu. lii tamit dana tax képp koo xamante ne si danga parfois nga xaw a occupé wala doo nekk ci whatsapp be yooyu fekk ay message yi ñëwoon na te message yi lire nga ko ba pare te nga taal ko supprimer bu lii tamit day ñëw rek effacer boppam. j'espère que astuce da ngeen ko comprendre. je pense que ni neex na leen dina wax ni ngeen wéy di abonné aimer partage vidéo yi ngir ñeneen ñi di ci mën di jot di ci jariñu. ñu leen jox dig daje ci beneen vidéo incha allah jaa ngeen jëf sama gaay
jaajëf waay.